ci nguuru Espagne Hollande ci la bokkoon xeex ba mujj naa yàgg ndax mujj naa mat téeméeri at waaye diggante boobu nag Hollande dagg na Belgique dagg Luxembourg dagg dëkk yooyu juddu comme nag ab yahuda financé guerre bi yahud yi jógee maraan yooyu jóge Espagne dem tuxu ji Hollande fi ñuy wax Amsterdam moo njëkk a nekk pôle financier bu mag ci àddina moom moo ëppoon doole ca yooyu jamono ci foo xam ne alal ma ngi fay daje diggante boobu la Amérique juddu 1492 la ko Christophe Colomb gis nga xam ne moom ak catholique la bu nekkoon Espagne waaye nekk koo xam ne ndax boobu buur yi dañ daan financer ay nit ñu dugg ci géej gi di feeñal ay suuf di xool nu ñu mën a yaatalee seen nguur wala nu ñu mën a yaatalee seen alal waaye boo déggee financement foo déggee xaalis rek jàppal ne force juive boobu nekk ci ginnaaw ñoom ñoo koy financer ci la tamit nguuru Espagne boobu daanoom matagul sëkk ci la ñu financé ku ñuy wax Henry Hudson moom it mu dem gis boobu Hollande yi ñoo ko financé mu dem Amérique bi mu demee fa la jëkk a gis suuf suñuy wax Nieuw Amsterdam noonu lañ ko tuddee Nieuw Amsterdam boobu fii may wax ak yow mooy New York ndax gannaaw gi bi nguuru Espagne néewee doole anglais yi dañoo dal ci kawam bi ñu dalee ci kawam ba noppi dalaale ci kaw colonie yam yilifoon looloo tax 13 colonies yi jëkk a formé Amérique doon ay anglaises parce que boobu seen yaay dafa néew doole. waaw. jërëjëf. Thierno Mouride Sadikh. mel na ni nga duggee ci émission bi daf ñoo defal rappeler histoire. ndax su fekkee dégg naa la. li ñuy war a waxtaanee nii. muy nouvel ordre mondial. loxoy juif yi ñoo ko samp. bokk na ci. ndax suñ xoolee départ bi nga déparé ne doomu aadama ba mënti ki doon. mënta ñàkk diine. ak ca la muy tuddee diine waaye moom faaw mu ci diine. nga jox ñi dalee ko ca maam aadama ne maam aadama moom ci lislaam la nekkoon. jaar ko ñëw ci Ibrahima alayhi salaam. ñëwal ñi ci Isaaxa. ñëwal ñi ci Moussa. baag si ci yonentu yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. loolu yëpp mel na ni diine la woon. te diine jooju lislaam la woon. mais terewul nag am na leneen lu nekkoon ci peggam. loo xam ne mi ngi koy yeeru su ko fi mënee jëlee ko fi. loolu mu mel ni moo rogaat ba agsi ci li xew tey. ñu di ko tuddee nouvel ordre mondial. donte li nga rappelé fii yëpp. bëri na leer na trop. mais liñ ci mën a déggee. ci gàttañal. mooy lii ñuy tuddee nouvel ordre mondial. du lu gën ci lislaam bu fekkee dégg nañ. du lu gën ci it ci ñi nga xam ne mbaax ñor na leen. mel na nit bu ñu ko seetee. dafay delloo seet force juive yi. yow di mel ni ne amoon nañ jamono bu ñu amee doole trop ci àddina. mu mel ni dem nañ ba sim yàgg loola am na lu ko nax saay. mais lii ñuy nas nii. bu sottee. mu gaaw ak mu yéex. mooy seen force mooy del seet taxaw pour yiir àddina bi. fay mais bala ñu del seet ci loolu. dañoo fi am benn gan boo xam ne dafa am ay kàddu yu mu bëgg a jàllale. ñu door a del si. ñuy seetlu ñi ñuy seetaan ne. ñi ngi nekk ci studio bi ak ku ñuy tuddee Cheikh Ousmane Faye. Cheikh Ousmane Faye daf fi teewal famille Cheikhul Islam El Hadj Ibrahima Niass. macha allah ndax seen xalifa bi. Cheikh Mouhamad Mahi. dafay ñëw dafay ñëw Dakar. bi mu fii ñëw nag ñu am déclaration bu ñu bëgg a def pour leeralal nit ñi. nan lay ñëwee programme bi ni mu tuddee kon ñu jox ko kàddu bi bisimilah. alhamdulilah. rasulillah Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. ñoo ngi sant yàlla bu baax. di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ñaan yàlla ci kattanam ak mbaaxam bés bii ñuy waajal di nga nag suñu xalifa Mawlana Cheikh Mouhamadul Mahi yàlla yóbbuñu ci jàmm. Cheikh Tidiane ñu ngi lay nuyu di nuyu gan gi ñu fi fekk. di rafetlu it waxtaan bu rëy bi nga xam ne def na ko. ñu ngi koy ñaanal yàlla matali ko. ñu ngi teew ci ndigal ak Cheikh Mouhamadul Mahi. ak al imam Cheikh Ahmed Tidiane Cissé ak Mouhamadul Amin mi nga xam ne mooy ki teewal xalifa bi fii ci Dakar sëriñ bi dafa jagleel taalibe Baay jullitu Sénégal ak waa Sénégal ñëpp ngan gu rëy ci Dakar ngir ñëw bokk ak ñoom réew mi nga xam ne
mooy suñu capital nga xam ne lépp lu baax ci réew mi dañuy jàpp ne fii lay commencé mais lépp lu yàq réew it daanaka fii lay commencé ndax capital yàllaa ko may doole ci réew mu ne bon bu ñu toogee ba nitu yàlla gu toll noonu di Cheikh Mouhamadul Mahi di gànn si Dakar dañuy jàpp ne yërmandeeg yàlla moom moo fiy ñëw ndax bu ñëwee mboolooy jullit dinañ fi daje te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na mbooloo yërmandeeg yàlla la bon ñëwam dina dajale mbooloo ay jullit bon mën nañu wax ne yërmandeeg yàlla mooy ñëw ci capitalu Sénégal bu ñëwee itam dinañ tudd ay turu nit ñu baax te wax nañ fu ñu tuddee nit ñu baax yi yërmandeeg yàlla dina ci wàcc te ñëwam dinañ ci tudd yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nañ ci tudd ay saxaabaam nañ tudd Cheikh Ahmad Tidiane nañ tudd Cheikh Ibrahim bon loolu rek doyoon na Sénégal jullit ci Sénégal ñoom ñëpp ñu xam ne ñu ngi am gan goo xam ne mën na doon njëriñ ci àdduna bi ngan gi nag mu ngi war a am le 18 bii di ñëw muy jeudi bii di ñëw incha allah ci lay jógee Medina Baye ànd ak kilifa yi fa nekk ànd ak porte-parole bi Cheikh Mouhamadul Mahi Cissé ànd ak ñu bëri ci kilifa pays bi gànn si ñu ñun waa Dakar su ñëwee ñu ngi xaar tertu bu rëy ndax ku am gan gu mag war nga ko dalal gu mag taaliba Baay jullit Sénégal état bi ak ñëpp ñu ngi leen di woo ñu dalal ñu suñu gan googu nag ñu ngi koy tàmbalee ci Po'an lañ war a daje pour tertu suñu gan bi li tax ñu koy def Po'an nag dañu jëppoon ne ci Mariama Niass lañ koy def waaye ñun jullit ñi dañuy ànd ak lépp loo xam ne réew wax na lii buñ ko defee ma doon njëriñ ñu ànd ak loolu moo tax ñu ñu bën nañ bàyyi autoroute bi ñu ngi koy waxtaane bi yépp kuy tertu ji ñëwal ba ci buntu Po'an ci suuf Po'an ñu taxaw foofu xaar xalifa bi nga xam ne duñu andil ñiy dem ak ñiy dikk benn jafe-jafe moo tax xalifa bi ne seet leen fu gën a baax ngeen xaar ñu foofu bon maa ngi wax taalibe Baay di wax jullit ñi koy waajal tertu buntu Po'an la ñuy déparé jaar buntu Walfajri dem kër Mouhamadul Amin mi nga xam ne moo ko teewal fii ci Dakar foofu lay njëkk a wàcc saabantu ak taalibe yi waxtaan ak ñoom ñaanal leen bu ñu demee ba ci ajjuma ji dinañ def xadra juma boo xam ne ñu ngi woo mbooleem jullit ñi ñu ñëw daje foofu xadra juma mooy béréb boo xam ne dañ fay daje di tudd yàlla fu ñuy tudd yàlla nag malaaka yu baax dinañ fa wàcc yàlla dinañ fa wàcc yërmandeem te jaamu yàlla lay doon te dinañ ko soppi pake àjjana loolu muy war a nekk parcelle ci stade bi ci wetu hôpital Ma Abdoul Aziz pour koo xam ne xamoo stade parcelle bi boo ñëwee ci hôpital boo laaj ci rek nañ la fa tegtal xadra jumaay foofu lay nekk loolu muy commencé daanaka 3 heures dina fekk ni ñuy commencé ñëw bu ñu xadra ba pare am na cérémonie officielle bu mag boo xam ne xalifa bi dina ko fa def yëkkati ay kaddu pour waxtaan ak askanu Sénégal waxtaan ak taalibe yi waxtaan ak jullit ñi ci àdduna nan lay doxee ndax àdduna buy dox da ngay dox ànd ak moom te jot na ñu waxtaan ak njaboot gi rawatina jullitu Sénégal rawatina taalibe yi rawatina borom xam-xam yi rawatina état bi rawatina ñëpp dina yëkkati ay kaddu yoo xam ne képp kuy doomu aadama boo ko dégloo yaakaar naa dina la mën a jëriñ ci lu bari buñ ci jógee samedi ba mooy nekk conférence boo xam ne Seyd Cheikh Mouhamad Mahi moo koy def ci terrain ACAPES foofu ci parcelle ba tey dina waxtaanee melokaan taalibe bi nan la war a mel ndax bu ñu demee ba jamono am ñuy këf jamono di soppi nit ñi te bari na léegi war nañoo waxaat taalibe yi yan jikko lañ war a am yan melokaan lañ war a am nan lañ war a dundee su boobaa loolu dina nekk conférence boo xam ne mën naa dimbale mbooleem jeunesse bi mën naa dimbali itam ndaw yi buñ jógee foofu nag samedi bi it incha allah alxalifa dina dem ci zawiya cheikh Mouhamadul Mansour rahmatullah alayhi nga xam ne doom la ci cheikh Mouhamadul Mamoun tabaxoon benn zawiya bu mag ci këram ci Nord Foire amoon eene xalifa bi ñëw ubbil ko yàlla dogal ci diggante bi mu génne àddina xalifa bi ne bu ñëwee dina dem ba ci zawiya boobu ziyaaranteeg taalibe yi ñaanal leen fa yàlla loolu itam def fa ay ñaan yoo xam ne jullit ñëpp mën nañ ci mën a jëriñ ñu ngi ci woo taalibe yi buñ paree ci ziar boobu nee nañ xalifa bi dina toog ci benn béréb boo xam ne ku bugg a xam fan la mën nga woo président Ansaruddin Seydi Barham Seck ci numéro am soo ko xoowee dina la jëlal audience nga mën a gisante ak xalifa bi
ñuy wax muqaddamu bàñña si taalibe yi waa nguur gi ñoom ñëpp képp koo xam ne bëgg nga gisante ak moom boo jokkoowee ak Sidi Barham Seck na la jëlal rendez-vous ak xalifa bi ngeen toog waxtaan ci lépp loo xam ne moom moo la fa yóbbu ngan googu nag xalifa bi nee na ki ci jiitu mooy président Macky Sall ndax moom la yàlla jiital ci réew mi moom la ñu yàlla tanal mu jiite suñu réew bon kilifa bu toll noonu buy ñëw ci réew mi kooku la jiital ci ngan gi moom lay gani si taalibe yi gani si jullit ñi ak mbooleem xalif généraux yi ak mbooleem imaam yi nekk ci Dakar ak mbooleem borom xam-xam yi nekk ci réew mi ñoom ñëpp ñoom moom ngan gi ñu ngi ci oo ñëpp di wax ne ku mën a teew na nga teew te ku yàlla nañu yàlla teewloo yàlla andi ko ci jàmm delawaat ko ci jàmm ci barke Mawlana Cheikh al Islam Alhaaj Ibrahim visite bi nag samedi la ak dimanche ak lundi képp ku bëgg a gisante ak moom soo ñëwee di ngeen toog waxtaan alhamdulilah jërëjëf Cheikh Ousmane Faye mel na ni kon déclaration boobu mi ngi noonu ñu bokk ko déggandoo xalif général bu Medina Baye Niass mooy gane si waa Dakar alxames ba lundi mi ngi fi kon képp koo xam ne am nga soxla pour bëgg a gisanteeg moom wala nga xemmeem pour fekkee programme yi mu fekk yi mu teg lu demee ni ki xadaratu juma bu ñuy def conférence bu ñuy def immigration saawiye bu nekk fële kon loolu yëpp ci xan yooyu la ko bëgg a def ñu ñaan yàlla nañ ko fekkee te tal ko suñ ko fekkee it yàlla lépp dëppoo ngërëmal yàlla jërëjëf Cheikh Ousmane Faye Serigne Thierno ma dellu siyaat ci yow mel na ni andil nga ñi li ñuy tuddee nouvel ordre mondial ci ni mu sampeegum ay tànkam mais nu muy manifesté woo bëggoon nañ ko xam ak ndax bu taxawee dafay taxaw ci benn parti wala dafay partagé wu ci ay parti lu war a daj àddina la xam nga boo gisee maam fu ma tàmbalee mu mel ni dama am xeet wu ma tudd am dëkk bu ma tudd dafa nekk ne déclaration yu mujj yépp dañu wax ne capitalu gouvernance mondiale Israël la ñu bëgg mu nekk mais pali Jérusalem moo war a doon capitalu gouvernance mondiale kon looloo tax ma tàmbalee foofu lu am solo la lu am solo boo xoolee yahud yi foofu juróom benn million lañu fa la leen wër ci ay jullit mat na ñetti téeméeri million ak juróom fukk ci ay jullit kon xam nga fi ñu bëgg a samp xolu àddina jaadu na nga xam fu histoire bi jóge ak fu mu jëm luy daj àddina lay doon nag xam nga gis nga ko léegi tudd naa continent yu bari tudd naa réew yu bari dugal naa ñëpp am na it fu ma la wax ne dàqee woon nañ fa yahud yi muy Angleterre delluwaat nañu fa gannaaw ndax mbiri rabbin yi alxuraan da koy tudd ndax ñooy seeni kilifa am na ci rabbin bu ñuy wax Menace Ben Israël bi ñu nekkee Hollande fekk na Angleterre am benn révolution boo xam ne ku ñuy wax Oliver Cromwell moo ko jiite mu xam ne nag kon catholique yi am néew nañu fa doole ndax schisme am na mooy ñoo xam ne dañoo daggee ci nguurug Rome mu wax leen ne leen man kat damaa bëggoon nu waxtaan nun alal ji nu yor ko fii Hollande te nu ko tuxal andi ko foofu ndax fa lañ jóge woon Londres googu ñu d'accord ca la loolu amee mi ngi am ci 1656 1673 ñu may leen liberté de culte en Angleterre te loolu rabbin bi ñuy wax Menace Ben Israël moo ko liggéey léegi nag day am benn mbir moo xam ne Cheikh Tidiane bi tey lu am solo la mooy rabbin juif yi ñooy seen boroom xam-xam yu mag yi waaye ñooy économiste yu mag yi damaa defe ne la Seydina Yuusuf waxoon inni xafidun alimun moo leen dal ba léegi ku la ci ëpp xam-xam moo la ci palal li ñu def nag mooy li ñuy wax mécénat mooy boo bëggee changer am réew changer mentalité yi da ngay waxtaan ak boroom xam-xam yi di waxtaan ak artistes yi di waxtaan ak peintre yi di waxtaan ak bindkat yi boroom xalima yi ba pare nag di leen financer dañ daan def li ñuy wax mécène mooy Cheikh Tidiane bi tey am na xam-xam ma woo ko mu ñëw sama kër am naa alal waaye am naa xam-xam lool ñu jamante ci wàllu xam-xam man la société bi ni muy doxee baaxul parce que nag li ñuy wax guerre religieuse yi dafa bari ñu ngi ci période médiévale bi guerre religieuse dafa bari daanaka xeex yëpp diine ko waral jullit ñaa ngi dal ci kaw catholique yi catholique yaa ngi dal ci kaw jullit yi te ñoom yahud yi toujours ci problème yooyu la ñuy nekk dañ leen di taal fii di leen lakk fii di leen déplacer fii te ñoom fuñ ne ñoo yor économie bi léegi nag ñu bëgg a def ci bopp boroom xam-xam yi ak peintre yeeg ñépp ne leen diine caaxaan la
ñu fexe ba ñooñu commencé nag di bind di commencé di xalaat ci wàllu liberté ak jëm ci li ñuy wax jàmm mooy la paix la lumière en opposition nag ak l'obscurantisme et la religion maanaam diine daal dafay lëndëmal xel da koy tëj ak ay ndigalam ak ci tereem loolu daal amul solo li am solo daal mooy nit ki am jàmm am liberté te diine gàllankoor la ci moo tax boroom xam-xam yu mag ak philosophe yu mag ak it li ñuy wax archéologie di xool xeet yu jëkkee nañ daan dundee loolu alquran indi na ko awalam yasiru fil ardi axiri ba aaya ba jeex damaa jum foofu da ngay gis ne ñoom dañuy gëstu xeet ya leen jiitu woon nañ daan dundee te son borom wax na ne moom mi leen ëpp doole moo leen fi jëlee kon ñu indi nag li ñuy wax nominalisme indi humanisme indi naturalisme pour génnee yàlla ci mbir mi ndax plan yi ñuy tëral mooy nag doomu aadama li ñu lay jëkk a xamal mooy yow yàlla ji ngay seet ni moo la sàkk weesuwu la yàlla jooju sa jëmm la jëf joo jëf day mel ni yàllaa ko def te dafa war a nekk jëf joo xam ne daa war a defar sa àddina war ko naatal ndax dara weesuwul àddina bii ñu ne yaa ngi dégg loolu nag ay boroom xam-xam yu mag yoo xam ne ku ñuy wax Erasme liggéey na ci fekk na Luther dal ci kaw église bi ci lii ma la doon wax inquisition yi ak yi nga xam ne 40 sous yi ñu daan jox nit ñi ak indulgence yi ak yu bari wax ne diine ji ni muy doxee baaxul nañ ko seetaat moom it ñu génnee ko ci diine ji mu créé li ñuy wax protestantisme mu nekk benn manifeste bu mu bind en 95 points kon ku mer daje naag ko jaaxle ci ni àddina yi doxee moo tax protestantisme ak judaïsme ñoo mës a ànd ci pexe yii kon te menacé ben Israël mii ma la tuddoon léegi ku financé tamit wàllu imprimerie la ak Gutenberg boobu lay door a feeñ mu traduire bible bi tasaare ko ci àddina ndax boobu bible bi dañ ko dencoon ki làbbe yi rek ñoo ko daan jàngale waaye léegi nag daa nekk téere boo xam ne tas nañ ko ku ne man cee jot ñu dox ba 1662 mu am lu judd lu ñuy wax Royal Society mu nekk benn société secrète léegi nag occultisme dugg na mooy ay nit ñu dugg ci néeg tëju di ngunum te kenn du xam li ñuy wax ñu dox ba 1717 première loge maçonnique ci àddina juddu en Angleterre muy ku ñuy wax benn philosophe français Desaguliers ak benn anglais boo xam ne itam ku fonkoon Isaac Newton la ñu waxtaan wi nag mooy dañoo fexe ba dajale corporation ouvrier yi maanaam booba franc-maçon yi ay ouvrier kese lañu ndax booba Londres dafa bari li mu tàkk ñu war ko tabaxaat mu ñu def benn corporation bu mag ñooñu nag ñoo fusionné ak ñii may wax nga xam ne ay occultiste lañ te ay patron lañu ay philosophe lañu ay borom am lañu ay borom alal lañu waaye ña ca ginnaaw nag duñ ci feeñ mooy mécènes yi ñi nga xam ne ñoo waxtaan ak ñoom ba yëbb ci seen xel ni diine lu poson la ña nga ca ginnaaw duñu feeñ ñoom waaye ñii feeñ daal mooy ñi ngay dégg ñu leen di tudd ay François Rabelais bu dee ci wàllu politique ñu ne la Nicolas Machiavel bu dee ci wàllu utopie sociale ñu ne la Thomas More bu fekkee ci wàllu fëlsafa la ñu ne la Erasme nga xam ne dañoo ndar képp addina ca yooyee jamono ci ay xalaatkat yoo xam ne ñoom ci seen biir la ñu bokk ay Pic de la Mirandole ak xeet yu bari la yoo xam ne ci loolu rek lañ doon liggéey diggante boobu la Amérique juddu ndax buuru Angleterre daa xëy bëgg a yokk taxi ya Amérique réew mu ne ak na muy juddoo waaw ba mu bëggee yokk taxi yi commerçant yi dajaloo ci ay bateau dem ba ci digg géej ga ñu yëkkati keesu teey di ko sànni ci biir géej gi moom la ñuy wax la Boston Tea Party daal ne ñun du taxi yi buñ ko naree yokk moom addina bu tukki lay doon nu xeex ñoom it ba moom seen bopp ka leen jiite woon George Washington la ab franc-maçon la bi ñuy libéré Amérique boobu George Washington am na 300 jaam yu ñuul ci këram libéré nañu Amérique ba Amérique nekk am réew ba ñu dundaat juróom-ñeent fukki at ak ñaar nit ku ñuul door fa am liberté
kon liberté taxul woon. France def révolution en 1789 mooy ngunum yahudi yooyu ci suuf nga xam ne ñoom ñi ngi nekk fi ñuy wax faubourg Saint-Antoine taxi yi ñu war ko yokk ak it nit ñi amuñu benn droit lu dul làbbe yi ak buur yi ñu ne lii daal war naa jeex ñurumi ci suuf gis nga lii xew muy gréewu mburu mi moom laa wax ne moo taal réew moom dañoo xëy ña daan defar mburu lànk ne duñ defar mburu tey loolaa taal réew ma dëkk ba tàkk ñu dajaloo def assemblée nationale ci bis bi à Versailles ne réew mi faw dina am tey constitution bu bees moom la ñuy wax la première déclaration universelle de l'homme et du citoyen waxoon naa la Magna Carta wax naa la première déclaration de l'homme universelle de l'homme et du citoyen kon xam nga maa ngi ñëw loolu nag ba mu amee buuru France ba dañ koo rey bi symbole la dañ dagg bopp bi am ku téye ci bopp bi di wiccax deret yi ci nit ñi mooy ki fi nekkaloon Iisaa ibn Maryam ci wàllu nguur deretama ngoo ko loolu jeex na loolaay France bii ngay gis tey nga xam ne dagg nañu seen diggante ak nguur googu ak catholique yi ak église bi nga xam ne moo leen yilif moo tax buuru France Jean-Paul II seeti woon na ko mu naan ko dëkk bii de lañ doon woowee taawu église bi te boo ko Jean-Paul II di tontu da ko ne xanaa da koo doonatul waxeek moom xamal ko ne ko loola de bu amee càggante la nangam ak nangam ak nangam waaye am na nit yu am solo tamit ay nit bokkul ak am réew dafa am ku ñuy wax Amstel Meyer Rothschild benn aristocrate bu ñuy wax Guillaume de Escacel moo ko formé ci wàllu banque jàngal ko li ñuy wax numismatique mooy pièces yi xaalis yu jëkk ya Guillaume de Escacel da ko soppoon kooka nag moo dem bay am jafe-jafe war a daw jël alalam dénk ko Amstel Meyer Rothschild ne ko bu ma delsee te yàquwul yaa moom xaaj bi mu delsi te yàquwul mu jox ko xaaj bi moo jur juróomi doom yu góor ak juróomi doom yu jigéen am ca benn bu góor bu ñuy wax Nathan Meyer Rothschild moo dem Angleterre gis nga la bataille de Waterloo bi nga dégg France xeex ko ak Angleterre moo financé Angleterre bi mu ko financé créé li ñuy wax contrebande ndax boobu Angleterre comme dafa nekk île moom day jàllale ay marchandises bi buuru France bi di daanu Waterloo muy tur bi dina ñëwaat moom moo njëkk am information bi pour te dire information yi lu am solo la bi mu amee information bi ñu dawal rumeur ne Angleterre kat buuru France ba gañe na ko mu dem ci bourse ba fekk bourse bi yépp daanu mu jënd lépp bi mu jëndee lépp nag information bu baax bi agsi ca ëllëg sa mu am 20 millions de francs or boole ko 4 millions yi mu lebaloon 11 millions yi mu lebaloon couronne bi pour mu xeex mu nekk kon ki ëpp doole nag ci Angleterre ñooñu fa ñu dëkk ba léegi tey jii mooy fi ñuy wax la City de Londres bi ñu demee ba 1880 buuru Russie ba Tsar ba ndeysaan ñu rey ko doom ja it ñu xeex ak moom Russie tas bi Russie tasee amoon na 5 millions yahud fa lañ leen reyee mooy li ñuy wax pogrom yi ci la ku ñuy benn journaliste bu ñuy wax Herzl Théodore Herzl 1897 dajale yahud yi ci Bâle fii ci Suisse waxtaan ak ñoom ne leen nag nañu créer li ñuy wax sionisme nañu fexe ba fu ñu mën a ne ci àddina sunu xel yépp dem Jérusalem waaye nañu xam ne itam ku dul nun noo ko gën mu nekk nag doxalin woo xam ne bu am solidarité la bu am doole boo xam ne ñu ngi koy doxee ci àddina Angleterre dafa néew doole mujj gi ndax bi Espagne di tasit dañoo xeex ñoom ñaar dëgg la Espagne gañewu ko sax waaye moom da caa jële ak néew doole kon bi ñu demee ba 28 juin 1914 xam nga 1897 ñu dugg ci année 1900 yi ca la première guerre mondiale bi tàkkee ndax dafa am benn buur bu ñuy wax Ferdinand François Ferdinand prince la moo dem Sarajevo waaye date bi muy le 28 juin dafa dugg ci benn jàkka di ko inaugurer di ko visiter
te loolu daa mel ni ak kokkali gu mu doon kokkali waa Sarajevo ndax le 28 juin 1389 ottoman yi dañ leen a gañe woon foofa ci xeex. xam nga ngay gan ñëw ci dëkk mel ni nag bis ba da nga fay màggal loo xam ne seen gàcce la. ñu rey ko fa. nijaayam déclaré guerre waa Sarajevo te ñooñu nekk ak waa France ak ay Angleterre ay alliés première guerre mondiale bi tàkk. Mehmed V mi nga xam ne mooy sultan musulman yi ca yooyu jamono ndax moo jiite empire ottoman bi moom ni magam baayam la ñu daaneel teg ko fa te loolu révolution jeune turque yi mouvement jeune turque yi nga xam ne ay dëmne la ñu woon mooy ña ma waxoon ne tuub nga ci l'islam du dëgg ci ñoom ñoo def loolu moo tax moom ba mu duggee ci guerre bi nga xam ne ministre de la guerre am Pacha ak yeneen ñaari frère am ñoo séq mbir mi ñooñu ba guerre ba jeexee lañ leen gëj a gis kii boobu ñuy jiiñ jullit yi naan arméniens yi waa Turquie ñoo leen rey du dëgg jeune turcs yi ñoo leen rey te jeune turcs yooyu ay yahud lañ yoo xam ne bi ñuy dugg ci l'islam du woon dëgg ci ñoom waaye foofa la le sultanat islam yem nam fa yemee mooy Hussein Ben Ali dafa gisee ak Lawrence d'Arabie ñu waxtaan bi ñu waxtaanee mu ne ko man dawla laa bëgg boo xam ne dawlatul islam lay doon waaye arabe lay doon Lawrence d'Arabie ne ko baax na boo ñu jàppalee bu guerre bi jeexee loolu dinaa ci taxaw moo tax Hussein Ben Ali dal ci kaw nguur gi nga xam ne mooy nguuru turc yi te ñoo ko yilifoon moom itam Abdelaziz Ibn Saoud fekk na lëkkoon na ak doomi Ben Abdel Wahab ya ñoo ko dàqee Makka te lu jiitu lool ndax 1913 la ñee jógaat ngir defaraat nguurug Arabie Saoudia moom Lawrence d'Arabie da koy mujj wor ndax dafa am boobu fekk na benn français ak benn anglais boo xam ne dañoo daje ci benn hôtel te ay espions yu mag lañu woon mu yox les accords Sykes-Picot ñu xaaj suufas arabe yi xaaj ko noo xam ne Liban ak Syrie ak Mossoul France ko yilif Koweït Irak Mésopotamie Haïfa Jérusalem yooyu Angleterre ko yilif lu tax mu am solo mooy 1917 fekk na Angleterre jeexal xaalis mënatul guerre ka financé woon guerre ba bu njëkk financé waat ko ab sëtam ñëw financé ko mooy Lionel Amstel Mayer Rothschild Lionel Nathan Mayer Rothschild moom moo ñëw financé Angleterre ba pare nag ne leen nag benn soxla laa bëgg mooy la déclaration de Balfour ba nga xam ne mooy création d'un foyer national juif en Palestine déclaration de Balfour boobu ñëpp xam nañ ko lu siiw la waaye dañ koo jënd ak xaalis moo tax Angleterre jël Palestine boole ko ci li nga xam ne da koy yilif pour fexe yahud yi seen tappale yi mën a antu ba ñu mën a am li ñu bëgg fekkoon na yahud yi amoon nañu Allemagne ñoo yor banque yi ñoo yor commerce bi ñu créé fa lu ñuy wax inflation bu mag maanaam ba pare yàq dëkk ba créé fa débauche maanaam ay jigéen yuy taxawaalu sàngara si booba moo gën a bon ci Europe ca la fa Hitler defee déclaration yooyu nga xam ne yu nationaliste la yàlla dogal 1933 mu falu bi mu faloo diggante boobu 147 000 juifs daw nañ ñibbi ca foyer national ba nga xam ne moom la ñu am palestinien booba 85% musulmans ñoo fa ne 10% de juifs 5% de chrétiens te ñoom kat Angleterre dañu waxoon ne bu ñuy def pexe yooyu ba foyer national di amit du ñu yàqal ña nga xam ne ñoom ñoo fa dëkkoon loolu fekk na tappale ya moom dugg na ba pare rek yeneen nit yu am solo yoo xam ne it yu mat a fàttaliku la mooy ñi séq pétrole àddina bi ñooñu dinaa ci ñëw ci lañu bokk mais bëggoon naa foofu bala nga dikkaat foofu waaw ñu am ak taxaw tuuti bu fekkee dégg nañ la mel na ne li ñuy tuddee nouvel ordre mondial bu seen pexe jubee mooy Israël mooy doon capitale waaw loolu nag jàpp naa ne war na tiital jullit bu nekk lu tax mu war a tiital ab jullit mooy bu fekkee ne jullit ñi ak chrétiens yi sax ñu ngi bokk boobu ba léegi di xeex pour Israël libérer Palestine mu moom boppam ñu libéré Quds mu nekk jàkka joo xam ne jaamu koy yàlla la diine yëpp ko bokk mais mu mel ni dafa të toujours nga toog ñu dajee ci Nations Unies génne benn résolution mu mel ni soo déggee li ñuy wax ci kaw dafay mel ni dañoo ànd ak Palestine wala boog ëmbal nañ leen
sànqal si yërmande mais suñ déggee li nga wax nii dara amul ca loola kon fa mel ni loolu dañuy raay ci suuf waaw di màtt ci suuf xam nga bu guerre bu njëkk bi jeexee dañoo créé li ñuy wax la société des nations mooy jéego bu njëkk mën ngaa wax sax ne boobu mooy premier ordre mondial mooy li ñuy wax société des nations waaye dañoo séddoo addina bi séddoo boo xam ne am na ci ñoo xam ne am nañ ci lu leen naqari ndax duñu guerre ba pare di wut jàmm di séddoo naan ñii nañ jël ñii ñii jël ñii ñii jël ñii mel ni ñii ñoo war a nekk jaami ñii te fekk loolu du doxinu àddina bi fay man amoon na li ma bëggoon a leer lu mooy waaw suñ demee ba agsi ci li nga tudd fii léegi ci lu demee ni Hussein bin Ali ci diir bi nga xam ne moom mi nga amoon yaakaar pour nekk foofa gaa yi jàppale ko mu jiite ñu ne ñu toog ma bay na assiette na toog diggante yoor mu mel ni Alu Suhud Abdul Aziz taxaw na bi mu taxawee mu mel ni ay wor tabbi na diggante accord yi mu signante woon ak ñey Alu Suhud moo dikk rancé wu ci kaw gaa yi moo tax ñu dàq ko mu mel ni dàq gi ñu ko dàqee foofa moo jeexal li ñuy tuddee ama ahlu bayti waa kër yonent bi nga xam ne ñoom ñoo doon waa kër fa famille yonent bi waroon doon relais bi mais mel na ni waa Alu Suhud am na lu leen takkale ak Angleterre takkale googu ak Angleterre moo tax ñu dàq ko kooku li benn ñaareel ba mooy bu ñëwee ci li nga tudd léegi muy Wa'd Balfour nga xam ne soo ko seetee tey bokk na ci li ñàkkaloo Israël li ñàkkaloo Palestine ñetteel ba moom li nekk sama jaaxle man te def naa jaaxal na ko ne mooy lii yëpp buñ ko bokkee jàngat xam ko mu nekk situation bu critique lu tax li gën a not ci réewi jullit ñi tey surtout li nga doon bëgg a tudd si moo tax ma tudd ko mooy pétrole bi ñi nga xam ne ñoo say pétrole àddina bi tey boo ko seetee dañoo rancé wu ci pegg Israël parce que rancé wu gi mooy lan noonoo wuñ ko ànd nañu moom ci xaritoo dem nañ ba léegi fi ne ñu am ay relation diplomatique ay yëpp ba taxaw ñu déclaré ci kaw nag ne ordon Malik Ousseynou moom lañ dénk Palestine wala moom lañ dénk Quds mooy jàngate situation boobu xam nga diggante ñaari guerre yu njëkk yi diggante bi guerre bu njëkk bi jeexee dafa am lu juddu Europe mooy guerre idéologique yi xam nga diggante boobu lu yaatu la moo tax dañuy tënk rek ci la nazisme juddoo ci la communisme juddoo te yooyu ay idéologie totalitaire la maanaam dafa mel ni àddina bi dafa continuer di baax terewul nag lay xew Palestine mi ngi xew ndax 1929 la ñu njëkk a commémorer 12 ans wu déclaration de Balfour yi keroog téeméeri yahud ak fanweer ak ñett faatu téeméeri jullit ak nangam dégg nga ci première déclaration boobu ca la Hitler faloo ca la 147 000 yahud ñibbi donc addina bi dafa xëy ñu dem muy bax di bax ba tàkkaat mooy deuxième guerre mondiale bi parce que Arabie Saoudite boobu ngay wax position am foofu lay leeree 1913 la Ben Abdel Aziz Ben Saoud jóg àndaat ak sëti Ben Abdel Wahab ya ñuy xeex ba 1927 mu ne ko fii laay yem man ijaas bi laa soxla lii laa bëgg ci lay lijjanti sama àddina ba pare di jël ay doomam di yóbbu Angleterre ñuy jànge famille Ben Abdel Wahab ne loolu du ci dal ndax mooy la famille al cheikh ñoom diine ji lañ bëggoon a téye mooy li ñuy wax enseignement éducation justice ak li nga xam ne mooy police des mœurs ñee nag ñu jox leen mission régalienne yi waaye biñ demee ba mënuñoo juboote ci taxawal xeexatuma ca la ñu jëkk a def loo ulama yi fatwa 1927 la ulama Makka yi jëkk a def fatwa wax Abdel Aziz Ben Saoud ne ko dalal ci kaw waa kër Ben Abdel Wahab yii biñ demee nag ba 1932 Arabie Saoudite juddu xam nga ñu ngi waaj ci guerre bi 45 la première guerre mondiale jeex bi mu jeexee ba ñu dem def déclaration ba ñu dem fi ñuy wax Yalta nga xam ne foofu la Roosevelt doon gisee ak Churchill ak ñooñu ñu waxtaan ba ñu séddoowaat àddina bi nga xam ne Nations Unies juddu na li am solo mooy li ñuy wax les accords de Quincy maanaam Roosevelt dafaa jógee au lieu mu ñibbi Amérique mu jaar Saoudien wax ne nañ ko indil Ibn Saoud nu indil ko Abdel Aziz fekk xam nga dafa njool ñaari mètre la même accès fekk Roosevelt mu toog ci ab fauteuil roulant mu ne ko sëñ bi yaa ngi ci jàmm man sama tànk yi day métti ndax dama gudd mu ne ko bii ñaar laa ci am naa la may benn bi daal di koy may benn bi ñu waxtaan mu ne ko pétrole laa bëgg bu yomb ma aar la yilif la mu ne ko nungu naa moo tax société bi ñuy wax Aramco moo doon exploiter pétrole Arabie Saoudite Aramco nag
ba léegi boo xoolee Texaco 30% la ci amoon 70% yi Standard Oil moo ko jël ak te Standard Oil boobu compagnie John D. Rockefeller la. Rockefeller mi ñépp xam nga xam ne ay baayam ak i maamam ci pétrole lañu amee ëlal ju dul jeex protestant puritain mooy ca ñama jëkkoon a tudd. ba pare déglul de Marcus Samuel moo fondé Shell mujjoon na nekk maire Londres ab yahud la. Jean-Baptiste Auguste Kessler juif allemand la moo formé Royal Dutch Petroleum Company. Auguste Detterding moom la ñuy wax le Napoléon du pétrole kooku néerlandais la juif la ñii may wax ñëpp ay yahud lañu. léegi nag pétrole boobu gannaaw nag ci la Arabie Saoudite bëgg a dund ñan ñoo yor Arabie Saoudite kon. merci te nag ñooñu moo tax Henry Kissinger boobu ngay tudd dinaa ci ñëw. Kissinger moom lañ daan yónni muy ñëw. am yoon wu njëkk ma sax dañ leen Faysal mbaa du mer ndax man ab yahud la parce que Faysal ba ñuy def déclaration bi wane ne Arabie Israël sotti na réew boppam la Faysal la fa teewoon keroog waaye ndeysaan ba mu ñëwee baay bi dane ko Amérique ñoo yor sunu kaaraange te ñu ñëw ñëpp sunuy noonu lañu. moom d'accord wutoon de. d'accord addinaam ca la tukkee. ca la gëjee muuñ ñii rek. ca la ko gëjee def. d'accordul woon. baay ba mu ñëwee baay bee dajale doom yi baay bi fanweeri soxna ak ñaar la yor. ak fanweeri doom yu jigéen ak ñett ak juróom fukki doom yu góor ak ñett. am na yu ci des ñett xaw ma ñeent ci des ci kaw suuf fi mu ne nii. ba mu leen dajalee daf leen ni accords yi nga xam ne ñoom laa signé ak Amérique ca kaw yàlla waaye ci suuf américain yi la. li ci suuf nag mooy ñii ñu wër ñëpp sunuy noonu lañu. tey lii ñu def américains yi d'accorduñ ci ndax waxoon nañu dañ ñuy tàggu waaye luñ ci man te bu nu yàqee suñu diggante ak ñoom it sunu nguur gi mën naa yàqu kon seen boppaleen ñor. ñoom nag gannaaw xuloo woon nañu ak famille Ben Abdel Wahab te Amérique ak Europe dañoo séddoo suufas arab yi yépp dawlatu yi def ko benn accord de la ligne rouge nga xam ne pétrole Arabie Saoudite moom ak lu mënoon a xew ci loxoy Amérique lay nekk waaye yeneen yi ci suuf Angleterre ak France ñoo koy séddoo kon Angleterre it xam na ne 60% réserve addina bi mi ngi foofu Arabie Saoudite mu am ca lu ko naqari moo tax ñoom it ñu doon financé wahabit yi yëf yi dafay soppiku parce que pétrole tamit dinaa ci ñëw énergie la boo xam ne day xeewee waaye daal oustaz ci gàttal loolu mooy li nga xam ne mooy coow li communisme xam-xam bi ci Karl Marx la jógee Lénine nag moo ko jëmmal ci wàllu politique Karl Marx surtout rabbin la juif moom da daan jaamu yàlla bu ñuy wax Shiloh benn déesse la boo xoolee am na benn Brad Pitt ku siiw la tuddee na ko sax doom bu jigéen yàlla jooju nag mooy li ñuy wax la mère protectrice des homosexuels mooy aar góor jigéen yi mooy seen ndey parce que ñoom dañ jàpp ne ci seen xam-xam dagg nañu yàlla kon du ñu mën a sotoo ci aadama bu fekkee li ngay wax logique na boo yàlla jeexee rek aadama bokkutut léegi nag ñoom ci nature bi la ñu sotoo mooy kat naka jekk ay golo lan woon ban jógee ci cadre golo di évoluer ba ñëw nekk nit théorie de l'évolution des espèces boobu daf ci am cadre boo xam ne day wane ni nit comme rabu àll la woon yëfi ngóor jigéen dafa ne ci deretam ndax maanaam yi ko rabi àll yi def dafa bari kon ñàkk koo jëfe day mel ni ñàkk nangoo dellu ci sa cosaan la bañ sa cosaan la lu garaaw la bokkul ak yii nit ñi di wax ay tàccu ay nangam déedéet pratique la boo xam ne dañ ko gëm ni ñun ni gëmee ne jullit bu ne faratale ci yow ngay julli juróom parce que ñii ñëpp ku ci nekkul ci société secrète yi may wax muy Illuminati wala franc-maçon wala yeneen yëf yaa ngi ci beneen ruq yaa ngi ci yeneen yëf waaye nit ku moom boppam nii nekk ci système bii amul ndar képp na ay nit ndar képp na ay réew ndar képp na ay continent dooma ne Afrique amu ci wàlla am na ci wàll waaw mais bëggoon naa bala nga ñëw ci Afrique am na ci wàll wala amu ci wàll monde musulman lan mooy doon seen cër ci nouvel ordre mondial bi monde musulman lii doon seen cër ci nouvel ordre mondial kon loolu dañ koy indi rek ci ni mu gën a moderne mooy li xew léegi bi ñu jógee ci ñaari guerre yi ba nga xam ne Shoah am na mooy lakk nañu lu mat juróom benn millions yi yahud créé Nations Unies ak yooyu dafa am benn anglais bu ñuy wax
H.G. Wells ba tey rek da ngay gis may ñibbi ci réew yooyu bind benn livre boo xam ne mi ngi ko tuddee le nouvel ordre mondial waaye nag moom gouvernement socialiste lay wax socialiste Mikhaïl Gorbatchev dikk na ci wax na ci ab discours am wax ne maanaam bu àddina bi bëggee dox faw ñu ut benn lu ñuy wax gouvernance mondiale George Bush père wax na ci 1991 Henry Kissinger wax na ne du mën a dem fekk Amérique dugalu ci seen loxo te doxaluñ ci lañ ca war a doxal Nelson Mandela wax na ko bu yàggul dara sunu président bi wax na ko ci njëlbeenu corona ba discours ba mu njëkk a def kon mu nekk loo xam ne nag boo bëggee organiser te génne nga yàlla ba pare léegi finance ngay jiital ordre politique dugalaat ordre religieux ndax nit ñi soxla nañu diine ak li ñuy wax la paix dans le monde ordre religieux boobu nag mooy li nga xam ne mooy li ma ta jàngat xam nga fi mu ne nii xam naa dana néew doole dafa ñu ko dugal gars yi ëpp ñu ko doole déedéet ëpp nañ ko doole kay li jiitu mooy àddina bi fii ñuy wax ak yow ni li yàggul Oxfam moo defoon étude yi ñaar fukki nit ak juróom benn ñoo yor alalu xaaju àddina bi 26 personnes laa wax alalu àddina bi ak xaaj bi 2153 milliardaires li ñu yor ci alal boo ko xaymaa ak dajale ñenn ci mbooloo mi da ngay wut 4 milliards 600 millions de personnes mandaxe leen ci 2150 nangam pour ñu mën a tolloo juróom-ñaari milliardaire Bezos ci la bokk Elon Musk mooy kiy defar auto électrique yooyu ñoo yor 30% boo xaajee téeméeri xaaj fanweer yi ñoom ñoo ko yor juróom-ñaari nit léegi nag kon àddina bi am na nu muy doxee mooy ñëpp a ngi fi xam nga bari nañ juróom-ñaari milliards la ñu léegi dañ ne juróom-ñaari milliards yooyu bu fekkee kenn jéemul dara feek feek 2050 juróom-ñeenti milliards la ñuy doon fekk kenn am na président bu ma tuddul Nicolas Sarkozy wax na ci waxati ci wax na ni faw ñu def dara ngir nit ñi bañ a àgg ci juróom-ñeenti milliards ndax am na ñu fi deful dara mais lan mooy problème bu ñu yeggee ci juróom-ñeenti milliards yi dañoo bari lañu wax xamuñu ne yàllaa yor jaam ñi di yàlla génn na ressources yi fi ne ci pétrole ci alal ci li ñuy bay nan lañ ko mën a entretenir ba du jeex ndax fii moom bu jeexee musibaam fii warta jeex ñoom jàpp nañ ne yëf yi fii la capitale bi Jérusalem lay doon parce que loolu mooy sécuriser Jérusalem à vie gis nga Suisse guerre bu amee kenn du fa tiire kon bu fekkee dem nañ ba ñetti téeméeri million ak juróom fukk ci ay jullit wari juróom benn million yahud dëgg la duma lañ leen dumaati leen la gën a wóor mooy ñu def gouvernance mondiale boo xam ne ñoom ñooñu sax dañ ciy bokk def ko ay blocs continentaux muy ay gouvernance régionale islamistan bloc la boo xam ne fi mu ne benn problème a ca am mooy sunu mbokk yi nga xam ne mooy iranien yi d'accord ñu ay jàmbaar lañu ñoom xuux dàqu leen ñooy jàmbaar yi l'islam yi fi mu ne nii dañuy bañ de waaw dañuy bañ kon loolu mooy yëf yi léegi nag nit ñi nañ leen wàññi ndax xam ne ñu fi defut dara tey léegi mel na ni buñ àggee ci 8 milliards dañ gis ne du baax comme foofu ñu wàññi leen mais maanaam yëlëb nañu loxob yàlla ci dundab àddina bi yàgg na fi ne ñoom ñooy calculer nii la nit ñi war a dundee waaw léegi ma ñëw ci cëru Afrique Afrique lan moo ci doon cëram waaye ma fàttali bokk yi ñuy seetaan it bu heure bi jotee léeg-léeg dañuy bëgg a jokkoo invité bi moo xam dañ koy laaj moo xam dañuy yokk ci li ñuy wax waaw suñu réalisateur mën nañoo lancer téléphone yi Afrique lu ci doon cëram Afrique amoon na ci cër bu njëkk ndax dafa am benn borom alal boo xam ne Angleterre la cosaanoo moom la ñuy wax Cecil Rhodes boo xoolee la Rhodésie déggoon nga ko Zambie ci la bokk ak yenn dëkk yu bari ak suuf la foo xam ne Rothschild mi ma lay wax Lionel Rothschild moo jël alalam jox ko Cecil Rhodes ne ko demal Afrique mi ngi gane àddina 1853 mi ngi faatu 1902 moom nag lim fi jëlee mooy jamaa yi ñuy wax de Beers mooy alal joo xam ne xoolal ku faatu 1802 ba léegi bàyyi woon fi 7 testament bu ne mu am lum ci jublu ci loo xam ne luy tax anglais yi mën a yilif àddina ba keroog àddina di tukki kooku nag góor jigéen la amul ma dem te ñëw yooyu ay pratique am ci la bokk mais moom ci boppam alal ji financé actuellement nouvel ordre mondial bi li ci ëpp moom moo ko def parce que ñee ñoo ko financé nekk ci ginnaawam mais moom ci boppam loolu moo ciy cëram li ci wàllu nit ku ñuul nag nun dañu bokk ci race bi ñuy wax les inutiles mooy ñi deful dara ci kaw suuf si nit ñuul ñi ñun defuñu fi dara parce que
Afrique fi mu ne soxla nañu suuf si ñoom parce que suuf si yàquwul. Thierno ñu jël ki ci yoon wi. waaw allo. wa rahmatullah. salaam wa rahmatullah. yaa Oustaz ñu ngi lay ziar bu baax a baax a baax. Mouhamadou Lamine Diop noo def. ñu ngi leen di ziar alhamdulilah. alhamdulilah Diop. ñu ngi ziar sa invité bi. ahlan ñu ngi ziar bu baax. ñu ngi leen di ziar di am mbégte bu baax ak kontaante ci waxtaan bi am na solo. ok. waaw nouvel ordre mondial moom. xam naa ñun moom ni koy jàngatee dina gën a kawe tuuti dina gën a xóot tuuti ci suñu xalaat. mooy nouvel ordre mondial moom. ba yàlla waxee représentant la bëgg ci kaw suuf. defar aadama teg ko ñëpp ñu sujjóot Iblis bañ ci la Iblis créé nouvel ordre mondial. loolu nag day dox di dem yàgg lool waaye ñoom erreur bi ñu am ci jamono yooyu mu daan am tey boo jëlee ku mel ne Abraha tabaxoon na Kaabaam yem ca waaye dafa ni day daaneel Kaaba borom bi pour ñëpp mën a yem ci Kaabaam ji. ba yàlla yénne wa arsala alayhim tayran ababil kon boobu moom bokk na ci nouvel ordre mondial parce que boobu ñi am kattan par kenn lay nekk daanaka. nga jël ku mel ne Firawna demoon na ba ci daraja ci maqaam ak ci alal ci am-am ba wax ni ana rabbukumul a'la gis nga fa yàlla mujjee moom ci yent yàlla Muusaa parce que moom it doon na woote nouvel ordre mondial. gis nga fa mujjee te jàppi mel noonu wa dammarnaa maa kaana yasna'u Firawna wa qawmuhu gis nga ko nga continuer gis nga lu doy waar la nouvel ordre mondial. gis nga Iblis la mu waxoon borom bi nit ñi ñoo ko bàyyiwul xel wala ughwiyannahum ajma'in dinaa wàcce ñëpp yoon bi. xëy na ñuy wax nouvel ordre mondial léegi ci jamono yi ñu toll parce que 2020 11 septembre nga woote woon fii ñaari nit ñu doon waxtaan ci nouvel ordre mondial. am na benn mbokk bu jóge woon Touba ca la bokkoon waxtaanoon nañ ci waxtaan bu kawe bu yàgg sax. waaye gis nga nouvel ordre mondial mbir la boo xam ne nii ay pexe Iblis la rek te isbu shaytaan isbullah doo nga ñoo fi nekk. pexe Iblis nag du jàll mukk du jàll parce que gis nga nouvel ordre mondial ay nit kese la yu wàcc yoon yàlla tëj seen xol ya xatamallahu ala xulubihim wa ala samihim wa ala absaarihim kon ñoom ci coono rek la ñuy dëkk ndax li muy teg du sotti ndax adduna bi yàlla moo koy contrôler ci lut fam ci xabiram te da ko def ci lu wóor wax ni wa samaa banaynaha bi aydin wa inna la muusi'un kon moom pareegul sax ci adduna bi moom borom bi subhanahu wa taala ndax mi ngi koy contrôler te mi ngi koy yaatal kon moom kullu yawmin huwa fi sha'n bis bu ne mi ngi ci mbir léegi nag nouvel ordre mondial il faut ñu koy bàyyi xel ci jamono bu nekk dina ñëw waaye 2019 bu yàlla wàccewul woon lu mel ni Covid 19 kon dinañ am jafe-jafe ndax nouvel ordre mondial tegoon nañ ko fi ci 2019 boo xam ne nii bare woon nañ pour mu jàll. mais bi Covid 19 ñëwee dafa déstabiliser mbir yi yàq programme bi féewale leen tasaare leen ñoom ñëpp ba ku nekk wóolatul ci morom sa morom dem nañ ba ku nekk wax ni say ñàkk ci boppam sax yow moom ngay gën a wóolu ko ñàkku keneen. xam nga kon ñoom nouvel ordre mondial dootul amati. léegi nag doomu aadama dafa fàtte di moom du fi dund siècle koo xam ne doo fi dund siècle nag lépp loo fi teg da ngay fexe ba teg fi njubug yàlla gi rek. ndax sinon rek da ngay xëy jóge fi. fi mu ne nii ñi fi doon teg yàlla waxoon na awalam yasiru fil ard fa yanzuru kayfa kaana aaxibatu llazina min qabl dañuy interroger histoire wala ñu voyage ñu xool ñi fi jiitu woon fan lañ mujjee. tey ñi fi doon woote ñëpp tey ñu ngi ci biir suuf ñii di ko woote nii ci suuf dong lañ jëm ndax dañ leen a sàkkal ay fan balaa yàgg dem fi jóge adduna bi yàlla moo koy contrôler ci nut fom ci xabiram ci lu wér nañu dellu ci jaamu yàlla jullit ñi nag échec biñ ci am wala wàll biñ ci am mooy seen xel yi mi ngi bëgg a réer ndax waxtasimu bi hablillahi jamian bi leen yàlla wax ñoom bàyyi nañ ko ña ngay topp ay moomeelu adduna yi ba fàtte ni wala axiratu xayrun laka min al ula kon nañu dellusiwaat ci yoon bi teguwaat ci yoon bi jéem a dund loolu moom moo gën xam naa kàddu yi mi ngi bëri waaye daal mbir la yoo xam ne nii dellu ci yàlla rek mooy régler nouvel ordre mondial du lu nit di defar nag ba mu sotti ndax mbiru yàlla adduna bi yàlla boo ko wàcce wut fi ku koy représenté ba pare di ko contrôler la cay xew yëpp moom moo koy dogal nit nag dina jéem lu nekk dugal loxoom waaye programme yàlla moom mooy dox ndax bu seen programme doon dox heure bii fekk ne nit ñi duñu egg 7 milliards waxuma la 9 milliards 100 milliards lañ jëm ndax lépp programme yàlla ñun xamuñ ci dara wa asa an takrahu shay'an wa huwa xayrun lakum wa asa an tuhibbu shay'an wa huwa sharrun lakum wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun li ñuy bëgg gënut ci ñun
xamuñu ko li ñuy bañ mu gën ci ñun xamuñu ko yàlla moo xam nañu dellu ci borom bi jaamu ji yàlla fexe jullit ñi jéem a nekk benn ndax ñu bañ a wàcc ndigalu yàlla yi tey problème bi gën a rëy ci àdduna mooy jullit ñi wàcc na ndigalu yàlla ndax lam leen woo ca waxtasimu bi hablillahi jami'an bàyyi nañ ko kon fa ñuy mujjee dañuy faible ci ay jafe-jafe dong la ñuy dëkk benn kuréel yu yor tuuti xaalis ñoo fi nekk di foowee nit ñi di foowee jullit ñi kon wàcce nañ seen yoon sax di jégalu ci kàddu yi salaamaaleykum wa rahmatullah jërëjëf Mouhamadou Lamine Diop jasakumullahu xeyran muy koo xam ne ëtt bi saa yu nekk dana dugg joxe xalaatam alhamdulilah xam naa ñoo ngi nuyu ñaari mbokk yooyu ñu fi njëkkoon a dalal muy xat fakka dëkk ca Touba ak Jean-Louis Camara ñoom ñaar ñoom lay fi njëkkoon a dalal ñu doon ci waxtaan yaa leen feelu tey caddu ñoo ngi nekkoon ci cëru Afrique nga ne Afrique dañ dafa mel ni bokkul waaw xam nga pour dellu si ci li mu wax bañ ko tàmbalee rek dañ waxoon ne waxtaan wi day jariñ ab jullit am na téere bu sëñ Tuubaa bind bu ñu wax ilhamu salaam wax na ci ne wa baadu fal majjoosa wan nasaara saarul iblisa awi usaara maanaam ñoom ñii maanaam iblis moo leen di jëfandikoo moo taxoon ma wax ne ca njëlbéen nga départ diine rek a fi ne looloo taxoon ma indi ko Afrique li tax ma ne la ni nga ci taxawee amut solo mooy ñun naka jekk dañuy subir histoire mooy tey gis nga lii bi ñu ko xalaatee ba noppi léegi li àddina bi xewal mooy borom alal yi dañuy wut ay influenceur politique yu ñu wax ay think tank maanaam xel comme char de combat wu xel bokk au lieu nga dem xeexi ak ay arme ngay xeexi ak xel am na ci lu ëpp juróom-benni junni ak juróom-benni téeméer ak ñaar fukk ak du topp waaye am na ci yu mag yu ràññeeku yu ñuy wax CFR mi ngi juddu 1921 Bilderberg da nga koy dégg mi ngi juddu 1954 RIIA mi ngi juddu 1920 am na CEIP boo xoolee tur ya ca ne yépp da nga dellu siwaat ci tur yi nga xam ne ñoom laa wax ne ñoo jiite pétrole bi maanaam multinationales yi nga xam ne dañoo am doole lool ñoo créé ay mbooloo yoo xam ne dañuy wut ay xalaat pour xool nu ñuy orienté addina bi nan lay doxee Afrique nag sëñ bi man gisuma seen benn jéego bu ñu dox jëm ci xool seen continent bi nan lañ koy def ci biir nouvel ordre mondial boobu ndax bu fekkente ne ci wàllu li ñuy wax dégradation de l'atmosphère Afrique ci continent yi gën a moins pollué ci la bokk yàquwul Afrique daa mel ne jànq fi mu ne nii ñépp nopp ko ñi ci dëkk ñoom xamuñu ne ñépp moom la ñuy wër te loolu mooy nit ki mënut a nekk parce que dañ ñu bàyyiwul boobaak léegi ñu am identité nun du nuy jullit yu sotti du nuy français du nuy japonais du nuy chinois amuñu culture parce que jéemu ñoo nekk ginnaaw bi fi tubaab bi jógee bi mu dellusiwaatee itam fekk ñu fi daf ñoo indil lu ñuy wax éducation universelle xam nga wax naa la Nations Unies juddu na waaye UNESCO mooy yaral Nations Unies addina bi programme yi nga fi gis yépp ñu koy jooy programme UNESCO la te liñ ci jublu mooy benn mbooloo moo xam ne dootuñu am attache ci diine dootuñu am attache ci famille dootuñu wax ne góor ak góor waruñoo sëy góor ak jigéen ñoo war a sëy yooyu day deñ parce que yooyu tëralin lislaam a ko fi andi ak diine ya ko jiitu woon loolu la ñu bëgg màbb def li ñuy wax éducation universelle moo tax maa ngi wax ustaas yi nañu def très attention ci symposium yi ñu leen di woo colloque yi ñu leen di woo daje yi nga xam ne dañ naan la paix la fraternité l'islam et la démocratie xeet yooyu lu ko gën a dangereux amul ndax boroom xam-xam bu yorul xaalis bokk na ci li yahudi yi jëfandikoo ba agsi fii nu agsi boroom xam-xam bu yorul dara boo xam ne mën ngaa yëbb ci am xelam loo xam ne bu ko tasaaree ci société bi rek musibaam loolu moo tax wahabisme dox ba agsi fii ay boroom xam-xam yu jóge fii tekkiwun dara dem ñu yëbb ci ñoom loo xam ne biñ ñëwee lii valeur lépp dañ koo màbb gis nga danger yi te dafa am ci biir l'islam li nga xam ne moom moo gën a am solo ci l'islam gis nga jullit ñi bu leen yàlla di wax ñu bennoo nii waxu leen ñu nekk benn couleur loolu ustaas yi daa mel ni dégguñu aaya bi ñun mënuñu nekk benn boo xam ne benn couleur lay doon déedéet waaye pas-pas bi bu sellee ñun ñëpp benn lañ doon ak fu ñu mën a nekk ak nu ñu mën a doxee te loolu soufisme pan bu ci am solo la
parce que valeurs yi nga xam ne moom le soufisme di incarné fi mu ne nii mooy dëgg-dëgg l'islam gis nga attentat yi ngay gis ak xalaati ixwaanul muslimin xalaati wahabi yi xalaatil Hamas ak xeet yooyu yëpp li mu jur mooy islam ñu classé ko ci li ñuy wax idéologie totalitaire yu dangereuse yi mooy l'islam dafay bëgg a contrôler sa addina yëpp waaye fa mu la jëmee baaxul moo tax bu nit di def attentat ne allahu akbar waaye loolu benn suufi mësagul réclamer ne def na attentat fenn ci àddina benn suufi wala benn këru l'islam boo xam ne ci soufisme la sosoo comme këri l'islam yi sëñ Mourtala def gisagoo tubaab yi infiltré ko def fa benn rapport buy wane ñu ngi préparer lu dangereux ci société bi c'est l'islam qui se comporte le mieux dans le monde lu mat a bàyyi xel la parce que islam ak politique am nañu ay recoupement waaye am nañu ay problème boo xoolee ñoom Hassan al-Banna ba ñuy jóg xëy na dañ bëggoon a defar seen société mais réaction la woon par rapport ak occidentalisation bi dañoo mujj di rey ay premier ministre ak ñu leen di rey ak Gamal Abdel Nasser di ci jàpp di tëj ak rey Saïd Qutb ak yooyu yëpp boo xoolee réformistes yi islamique yi yëpp dañu ànd ak benn aile politique boo xam ne mooy compliquer diini ji mais l'islam li tax ñu ne c'est un rempart contre le mondialisme valeurs yi mooy incarné la du dangereux parce que dañ ne jullit xaqan manta nangu mbiri góor jigéen jullit xaqan manta bañ a julli juróom jullit xaqan doxinam lii la ak lii te loolu mënuñu koo màbb parce que bu ñu ko xasee ba màbb l'islam jeex na tey Serigne Thierno ma jël ki ci yoon bi te ñëw allo salaamaaleykum waaleykum salaam wa rahmatullah Cheikh Tidiane bi tey waaw mbokk mi kan la at fakka kabla Touba ah at fakka kabla Touba ah xat fakka waaw maa ngi lay tudd léegi ana waa Touba waaw yàlla def na nag ñi ngi doon topp émission yi doon dëgg gën ñëw woote dëgg la kay di nuyu Serigne Thierno Mouride Sarix aha ci waxtaan wa am solo bi nga xamante ni indi na ko jariñu nañ ci lool ndeysaan ñu ngi ziar bu baax yow mi nga xamante ni tamit yaa ngi participer ci lépp loo xamante ni day dëgëral l'islam di leen yee ci wàllu gu bëree bëri jaare ko ci sa émission bu am solo bi de tugg l'islam bu ko defee tamit li suñ Thierno wax rek ñu xam ni nouvel ordre mondial moom des fois nag ñu di ñu nax di ñu wan ni ñu dañoo bëgg a indi àdduna bu bees boo xam ne yàlla da ciy génn waaye loolu wérut ñoom ci boppam xam nañ ni àdduna mënta ñàkk yàlla waaye yàlla bi bëgg a indi nag moo dul yàlla dëgg waaw am na mbokk mu ko junj ndax yàlla jooju moom Yahweh la boo demee ci seen téere yi tawraat bin falsifié ak talmud ak évangile yëpp Yahweh jooju ñu nekk muy Lucifer di Iblis yàlla jooju lañ bëgg a teg ci bopp nouvel ordre mondial bi waaw suñ cedd wax na lu am solo ci kuréel yi ni ñuy wuute ay tur moo xam da nga naan communisme sioniste franc-maçonnerie ñoom ñëpp dañuy liggéey pour benn objectif boo xamante ni yahudi yi ñoo ko tër te moo di sampu àdduna boo xam ne day dox ci li Iblis bëggee ndax ñoom comme dañoo gëm ni li yàlla indi dara baaxu ci wutaloon ko sax ab dat ñu ne woon bu nee ba ci troisième millénaire bi ñetteelu junniyaat bi te ñu ngi ci nga gis xew-xew yu bëri ñu ne dañoo war a bàyyee jaamu yàlla Ibrahima ak Moussa ndax yàlla jooju lu ci baaxul ñu tuddee ko ilaahu salaam yàlla ju lëndëm ji yàlla ju làqatu ji yàlla ju bon ji ñoom yàlla ji gëm muy yëpp ñu tuddee ko ilaahu nuur yàllay leer wutal nañ ko nag bërëb boo xamante ni fa la nawa sampe mu nekk seen xibla ñoom jaamu ko Iblis yi comme ni jullit ñi Kaaba gi nekk seen delluwaay te foofu mooy xut si suñ Thierno Mouride mi ngi koy wax ndax boo xoolee foofu maanaam mën nga ni adduna bi bu doon ab jëmm la ñu ne xol bi mooy xut fa la lépp di xewee xut googu nag leen bëgg a màbbu surtout Al-Aqsa fi nekk def fa maabat boobu nga xamante ni fa lañ bëgg di sujjóotale Iblis mu nekk seen delluwaay bi gën a mag fexe yépp nag daanaka foofu lay dugg jullit ñi nag li ci war doon seen taxawaay yaa ngi ko doon laaj moo war a nekk lan warkat yowoon démb ci ay jullit ndax problème bi yëpp ma nga tàmbalee ci bi ni daanee xilaafa Usmaane di sultaan Abdul Hamid de ko am mu ta tayifa waaw
kat fakk ak yaakaar naa ne ñàkk nañu ko ndax moom laa fi njëkk a dalal moom ak Jean-Louis Camara ñu defoon ci émission bu am solo ñu ngi koy nuyu di nuyu waa Touba yëpp mais xam naa kon suñu réalisateur nañuy tëyal téléphone yi ñu jéem a tënk dara ndax li des ci waxtu yu bëreetu mais Ceddo bu ma la déggee da nga daanelee sa wax ci fu kéemaane ndax mel na ni feeñal nga ne kon l'islam du diine joo xam ne diine terrorisme la te fi ne ñi nga yëkkati ay signes yu mel noonu di ko ci teg ba lenn ci jullit ñi feebal sax dañuy nangu loolu wane nga ne it ñi ñuy tuddee ay soufisme ñooy seul musulman yoo xam ne kenn mënu leen adressé fu ñu taxaw rey nit mu mel ni wane nga nit ku jullit bu taxaw yëkkati drapeau bind ci laa ilaha illallah dem fekkam jullitam ci jàkk rey ko bon su fekkee d'accord nañ ak man ak yow d'accord naa yow ci ne l'islam du diine terrorisme mais am na jullit bu sàggan buñ mën a xool ci moom ba collé motif l'islam waaw bu fekkee d'accord na yow ci ne soufisme du diine joo xam ne diine violence la xamuñ ko ci rey nit lu tax attaque biñ teg ci seen kaw ñoom sufiyanke yi pourquoi lu tax waaw parce que sufiyanke yi bu ñu màbbee l'islam dootul am fu mu taxaw parce que xam nga boo xoolee leneen lépp à part soufisme bi soufisme mooy am kilifa yu bokkul maanaam njëkkoon nañu sax ci jamonoy Ibn Saoud wax ne dañoo bëgg a def Makka comme Vatican wu islam mu am benn njiit képp waaye yàlla dafa teel a tasaari mbiram ci xereñam mooy def ñeenti mazhab def tasawuf mu tasawuf yëpp nekk ñoo xam ne ci seen biir xol ak ca biir ak ca secret yàlla ya xam nañu li xew mazhab yi tamit muy imam Malik ak ñooñu ñëpp boo xoolee imam Malik mooy seen kilifa ñoom ñëpp am na ñu bari ñu ko tagg wax ne jàngee nañu ci moom kon fekkoon na yàlla tasaare mbiram bennoo bi ñuy wax ak tasaare bi bokkul tasaare bi dafa nekk loo xam ne tawféexul islaam la parce que tey jii loolu moo dal ndax diine jàmbur kenn mënu ci wax dafa am diine joo xam genn kilifa la am mais fi mu ne nii embrigadé nañu ko ci biir nouvel ordre mondial kenn mënu ci dara tey ñoom dañoo déclarente woon guerre ca waqaalatil yahudu laysati nasara ala shay'in ak waqaalatil nasara laysati yahudu ala shay'in waaye dëkku diine boobu dafa am banque gis nga ka yor banque ba am na ci koo xam ne xaru na ci suufu pont wu Londres bi xaalis aussi lu dangereux la ci biir mbir mi moo tax soufisme ni mu taxawee moom mooy parce que doofuñu bu fekkee iblis la ñuy liggéeyal am nañu ci àddina lu ñuy wax 36 super loge maçonnique 36 yooyu am na ci yoo xam ne seeni kilifa dañuy wax ne ñoom dañ koy gis da leen di feeñu ni wàlliw yi di amee ilham ni la wàlliwu seytaan yi di amee ay secret ak i mbir ak yu ñuy gis am na ñu tuddee iblis doom ci kaw suuf fi mu ne ni di vaayal parce que dañ ne da leen a feeñu ñu ne ci man melo ñu ne forme bëy gis nañu ko am na ñu koy gis donc fi ñu jëm mooy ci àddina boo xam ne dañuy wax ne lépp dafay beesaat gis nga tudd na corona bi effectivement dinaa ci ñëw Qasim Soleimani le 4 novembre lañ ko rey 2019 waaw le 19 novembre premier cas de corona am gis nga bi ñu reyee Qasim Soleimani sàppa yi 1 million de personnes taxaw nañ ci ñeen fukki nit a ci faatu bu fekkoon ne la waroon a am moo am Iran kenn mënu koo tee fayu bi tey lu tax laajoo sa bopp ba tey lu tax Iran fayuwul waaw jar na laaj mbirum yàlla la ndax gis nga Donald Trump mii ñu dàq moom ku baaxoon la ci lislaam Donald Trump waaw yaa ngi wax safaan daal lu garaaw laa lay wax lu tax gis nga Donald Trump Amérique dafa am ñaari faction dafa am faction Andrew Jackson ak faction George Washington ñii ay nationaliste lañu ñii ay mondialiste lañ lépp lañ bëgg a écraser Washington était franc-maçon Andrew Jackson ñoom ay protestant lañ mais ci franc-maçonnerie bi soriwuñ ci léegi Trump dafa deltu ginnaaw boobu gis nga ñoom ci seen jeer ñi ko wër c'est-à-dire boo nekkee président Amérique comme lii xew nii tey ñii xew nii ñoom ñoo favorable góor jigéen ak lépp mais sa waay bëggul woon góor jigéen ñi moom Trump mayu leen dara du leen may jàmm du leen mais nag lu mu leen mën a yàqal ko ci geewute boo xoolee ci jamonoom amul benn guerre bu mu initié ci biir Moyen-Orient bi da daan wàññi soldats ya fa nekk rek di wàññi rek mais guerre boobu yàlla moo deltuloo ginnaaw Trump Covid bi li tax mu dugg moment boobu Covid bi wax naa ne du mbirum yàlla lu ñu lâché la ay nit a ko def dana mas a feeñ nag waaye biñ ko lâché liñ ci jublu woon mooy moment boobu bu ñëwee épidémie bi am na ci àddina kenn du àtte parce que dañ ne ci seen messianisme messie bi ñuy xaar Asfaxaan lay jóge
ca Iran te boobu day fekk Iran dootul doon dawlatul islam ndax lii léppit bul fàtte ne ca njëlbeen waxoon naa la ko ñee gëmuñu woon ne Isa la kon ñu ngi koy séenu ni ñu koy séenoo nag bokk na ci ñu wax ni doom bu waree juddu ndey ja matu mooy àddina dina am ay catastrophe dina am ay cataclysme dina am ay épidémie dina am ay guerre waaye du dara lu dul ndey ji matu rek ndax doom ji daa war a ñëw ñoom nag am na ci ñaari faction gis nga faction yooyu gis naa ne alquran tudd na ko li tax ma ne la alquran tudd na transhumanisme ordinateur yi ngay gis wa innahu la ilmu saati xam nga loolu day fekk faction yi dañuy xuloo signe la mais signe bu njëkk bi mooy walaw nashaa'u la ja'alnaa minkum malaa'ikatan loolu mooy transhumanisme nit ñi bu ñu demee ba machine war leen a wuutu dama wax ne alquran indi na lépp waaye ordinateur malaaka la ko tuddee mais ceddo am na foo tudd foo xam ne foo am solo la waaw Qasim Souleymane bi ñu ko reyee réaction bi xew li nit ñi doon séentu ci Iran waaw mu mel ni dara xew waaw lu waral loolu mbirum yàlla la ndax nag sun borom bàyyiwu leen ñuy fexe te fexewul ñoom dañuy fexe yàlla day fexe xam nga baatu makru moom boo ci duggee da ngay mën ngaa tasaaroo ci biir alquran waaye yàllaa leen daq a fexe waaye guerre boobu dafa waroon a am parce que Iran ci boppam gêne la boo xam ne bu yéeme ci monde islamique bi moom rekk la Amérique mënul ne jaaral fii mu jaar fa te loolu bu amoon ba léegi kenn waxatu ko parce que Amérique ak Israël ak Angleterre benn dëkk la ku ko xamul rek xamoo li xew Amérique Israël Angleterre benn dëkk la finance mondiale bi mi ngi déparé ci City de Londres bii ma lay wax am na 30 paradis fiscaux yu ne ci kaw suuf yoo xam ne directement ci lañ dépendre boo dugaloon sa xaalis Chypre fa la jëm direct 30 paradis fiscaux yooyu nag ak seeni tentacule ñoom ñoo tax ñooñu di benn moo tax fi mu ne nii Iran problème la Iran problème bu mag la li ci des mooy énergie yi ngay dégg ñuy wax ndax dafa bari ay aspect énergie yi mooy fi ñu jëm pétrole ak gaz ak yooyu ci bari dañ koy bàyyee tey mais Thiatou am na lu ma bëggoon nga leeral parce que balaa waxtu way jeex tudd nga fi léegi ci ñaari mbir muy soufisme ak l'islam soufisme moom leeral nga ko léegi mu des l'islam l'islam xam nga ñi ngi koy caricaturer ci àddina bi fu nekk ne diine terrorisme la nga mën a wax ne du diine terrorisme mais dana am ay ñu tuddee ay lenn ci doomi l'islam ñu def lu tax ñu tuddee leen ko donte kenn du nangu ne l'islam diine terrorisme mais li ma bëgg a laaj foofu mooy da ngay dégg parfois ñu bëri ci jàngkat yi sama classe bi di wax ne Hillary Clinton wane na ne ñi ñuy tuddee Daesh ñoom ñoo ko créé ndax d'accord nga bien sûr Guantanamo jullit ya nga gis ñu jóge fa yëpp ne dañ leen doon torturer ku la ci gën a koo ci gën a leer amut torture bu amul benn cicatrice yow loolu jaaxalu la da nga dem ci internet bi nga xool ñañ fa wone ñëpp ne dañ leen doon torturer déedéet du torture c'est foofu lañ leen initier à la franc-maçonnerie gis nga al-Baghdadi xam nga dem na ba wax ne ku jullit ñëpp déggal def mu bàyyi ci moom moom ci boppam franc-maçon la boo xam ne Guantanamo lañ ko formé tubaab yi il crée un mal avant de créer la paix ñu ngi koy jaare nag ci seen xalaatkat yooyu ma la wax mooy think tank yi dañuy jékki-jékki ci biir l'islam ñu créé luy ñaawal l'islam fa barab bañ bëgg mu ñaaw bu ñaawee nag ba yàqu ñu dajale jullit ña fa dëkk ak ña ca des ñëpp waxtaan ngir la paix jàmm bi ngay dégg nga xam ne musiba la boo xam ne écuménisme lay tàmbalee mooy yàlla ji ngeen di wax nañ ci waxtaan yàlla jooj na ci ñëpp gis seen bopp jullit bi na ci gis boppam ki gëmul yàlla na ci gis boppam dañuy remplacer yàlla subhanahu wa taala par un dieu œcuménique yàlla waxtaan ba déggoo waxuma ni yàlla mel ni wax nañ ko jàppee de yàlla waxtaan ba juboo suñ ko defee nag ñu créé li ñuy wax ingénierie sociale boo xam ne dañ naan léegi société bi nañ ko orienté nii réew yi nga gis yépp ma wër ko tudd ko ci sama làmmiñ foofu noonu la ñuy def musiba la ñuy créé l'islam Daesh américains yi ñoo ko moom américains yi bul fàtte ne étudiants saoudiens yi génnee ci année 70 yi ci Arabie Saoudite te amuñu métier ñoom ñoo leen doon convoyer Afghanistan CIA moo doon coordonné loolu problème bi mooy dañoo yàggaat après la guerre du Golfe en Arabie Saoudite Oussama Ben Laden wax ni ñii fi ne di tux di naan di njaaloo dañu war a jóge ci suuf si mu mel ni musiba mu wëlbatiku seen kaw premier attentat terroriste fan la amee Riyad 1993 xam nga li ma la wax dañuy créer musiba léeg-léeg dara wëlbatikoo ci loolu dal seen kaw parce que dañuy bàyyiwaale xel li ñuy wax aussi le fortuit
le printemps arabe bi ngay dégg nga xam ne Sidi Bouzid ngóor sa fa taal boppam ci dogalub yàlla rek la taalee boppam waaye nag fekkoon na lay taal réew yooyu yëpp waajal nañ ko ba pare moo tax bi ñu coupé internet bi ñu jox influenceurs yi ay code yu bees yoo xam ne ci lañ doon wax daje leen barab sàngam ñi ñaa nga barab sàngam ba réew yooyu yëpp tàkk Tunisie tàkk Algérie tàkk fële Égypte tàkk daanu ci loxoy ixwaanul muslimin arrangé wu leen ñu wax si nangul réew mi ndax ixwaanul muslimin bi ñu amee problème ak Gamal Abdel Nasser fekkoon na américains yi faral Gamal Abdel Nasser ci biiru canal de Suez bi parce que loolu arrangé wu leen woon parce que boobu pétrole yi ne côté yooyu ak ay Inde am américains yi ñoo ko bëgg a dugg ci biir di ci am seen wàll ndax Angleterre moo yoroon contrôle boobu. ay mel na ni boo des ci problème ixwaan yi position bi ñu taxawoon ci Israël. jàpp naa ne Occident mënuñ ko war nangu. déedéet xam nga Sisi moom. kon Mursi. dafa daal di taxaw def déclaration ne dafa ànd ak Hamas. gis na léegi dañoo war a taxaw moom Hamas. ñoo créé Hamas. d'accord daje bu njëkk ba. maa ngi yow dafa am benn question bu may laaj. foofu soxla woon naa fi ak leeral moo ne kon jàpp naa ne. ñoom jàppoo xamoon nañu foofu lañ jëm. wala boog ñu bëri jortoon nañu. bi ci des mooy. al Baghdadi. Baghdadi ki nga xam ne dem na xëy ba déclaré ne. mooy xalifatul muslimin ci àddina bi. te nga ne Guantanamo lañ ko formé. faramason la woon. li xel di daj fi ne muy question bu ñu la war a laaj. lu tax américain rey ko na kon. lu tax américain rey ko. américain dañuy rey kuñ soxla rey kuñ soxlawul. dañuy rey seeni allié américain kuñ mas a pare ci yow rey nañ la. Ben Laden am na ay temps seen allié la woon. lu ñu wax ne ñoom ñoo ko rey. loolu ñoom nit ñi ci boppam day am moment buñ leen soxla rek. buñ ci jeexale pare na. booy lëkkaloo da ngay lëkkaloo koo xam ne ëllëg dana la gërëm. radiyallahu anhum wa radu anhum moo am de waaye nit ñi seeni tappale du mujj fenn gis nga daje bu njëkk ba ixwaanul muslimin dañoo convoqué les fédayines de l'islam ñu ñëw ku ñuy wax Nawab Safawi moo leen jiite woon Safawi moo wax ne problème mu Israël ak Palestine du problème mu arabe ak yahud problème mu l'islam bépp la ba mu delloo ca la bëggoon a rey premier ministre Shah d'Iran ba mu rey ko gannaaw gi la fédayine de l'islam yi jébbulu ci Khomeini Khomeini kéemaanug yàlla la moom yàlla moo def ci xalaatu ixwaanul muslimin yu xóot yi mu mën cee jariñu ci amul seen échec ndax ixwaanul muslimin dafa judd rek ñu am problème ak buur bi Farouk rey premier ministre bi mu rey Hassan al-Banna nangam ak nangam nga xam ne jëmuñ ci yàlla te seen politique sottiwul échec la parce que islam politique bi ku dul Khomeini réussiroo ci ku dul Khomeini rek réussiroo ci ñi ci des nga xam ne nangu ñoo féewaloog américains yi parce que juboo nañoo ñoom mais am na jànkate arab yi bañ li nga wax ni de. mooy li am ne islamu Iran bi li ñu tuddee islam politique du Iran. gis nga la ca biir nga xam ne maanaam ay dañuy wax ni ñii dañuy wax ñii loolu genre débat yooyu amul njariñ. parce que dugguma ci côté boobu. voilà parce que li nga xam ne mooy dafa am ñaari ñu war a xàmmee. waaw nisaamul xilaafa. politique la. politique la. bokkut ak l'islam. booy jàng taarix dañu la wax nisaamul xilaafa. xam nga ixwaanul muslimin dañu wax ne. seen objectif mooy xilaafa mondial la ñu bëgg ci l'islam te loolu Saïd Qutb dafa wax ne il faut que ñoom ñu def bi li ñuy wax jihad offensif mooy yow Cheikh Tidiane bi tey bu ma la fekkee doob jullit ma dal sa kaw fexe ba nga doonub jullit loolu ma la dama laa dimbali te loolu force yi ñu opposé ñoo leen ëpp doole ci loolu kon dañ ci échoué ba nga xam ne mooy wahabit yi tak ñoom seen xilaafa loolu lañ bëggoon mais comme c'est impossible ñu wëlbatiku nekk ci coowal saoudi ak moom laak du moom waaye ñoom ñëpp boo leen xoolee fi ñu daje mooy dañoo bokk xeex soufisme Hassan al-Banna taalube Rachid Rida la woon te Rachid Rida aussi dafa contre soufisme moom it mu contre soufisme ñëpp a ko contre ñi nga xam ne dañuy def islam politique parce que le soufi en général quand même dafay xaw a dëddu àddina te kat àddina Seydina Ali dafa waxoon ne médd la ku fa dem fekk fa xaj yi mënuñu ñàkk a jëflanteeg nit yi àddina yi waaye li am solo mooy sàmm sa diine ndax ñii gëmuñu ëllëg te ñun gëm nañu ëllëg fii nag ab jaaruwaay la ad-dunya sijnul mu'minin wa jannatul kaafir duñ fi mën a am ndam loolu laa jàpp Thierno Mouride ñu ngi ci minute yu mujj yan kàddu ngay tàggatoo yan kàddu ngay dénk. maa ngi sant bu baax a baax maa ngi lay sant bu baax sëñ Cheikh Tidiane di sant ñi ma doon déglu ñëpp tey jéggalu nag ndax mën naa fee wax loo xam ne bokkul ak sama yéene waaye wóor na ma rekk ne yéene ji ma am mooy jullit ñi yeewu ci ne li ñu war a ñëpp dëgg mooy seen diine
te jullitay mbokkam du noonam fii lay jubloog fii la jubluwul ak daa xab doog daa wàccee loxo waxoon naa ko fi ustaas yi bi ñu ñëwee Touba nee naa leen seen détails yi masala yi teg leen ko ci suuf l'islam ak le monde est en danger nañ fexe ba jàpp góorgóorlu ba sàmm suñ diine ba yi weesu boo ma fekkee ma wàcce samay loxo nga ne man dóob jullit garaawut waaye fii ñun ñëpp ñoo nekk en danger kon nañ bàyyi coow li ndax jàmm gën Sëñ Abdou Lahad nee na jàmm moom bu amul loo jàppoon di nga ko bàyyi ba keroog jàmm di amaat yàlla na nu yàlla may jàmm ci réew mi te defal ko ci julliti àddina bi yëpp asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu bokk yi nga xam ne ñu ngi jëloon seen temps jàkkaarloog seen télévision DTV ci seen émission bi ñuy tuddee ëttub l'islam lii la yàlla dogaloon ñu am ko ci waxtu lu ci rafet yàlla la neex mu rafetalee ko nii lu ci manqué ci matadik ñun ñi ko doon def la ñoo ngi leen a koy jéggalu ñoo ngi dellu gërëm suñu invité bi Thierno Mouride Sadikh di ko ñaan yàlla tawfiix di ñaan yàlla jëf ji yàlla bu mu neen yàlla na ko yàlla def fi misaani asanaati di gërëm suñu réalisateur di gërëm suñu preneur de son di gërëm waarisi bi di gërëm caméraman yi liggéey bi képp koo xam ne sa loxo tàbbi na ci ba jaam yàlla yi mën ko seetaan ñi ngi ñaan yàlla boole ñëw yow yiw yi ñu ngi leen di jox rendez-vous dox daje ajjuma bi di ñëw insha allahu mawlana wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله القائل يا أيها الذين آمنوا استجيبوا لله ولرسوله إذا دعاكم لما يحييكم